abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. jërëjëf ba léegi ñu ngi fi nga xam ne itam moo di Musna ci li nga xam ne moo di xew-xew bu am solo bi nga xam ne xew na fi tey muy ceetu Assane Gningue te Assane ku ko wax di nga wax président Alioune Tine nga xam ne moo jiite mouvement bi nga xam ne mooy si la bokk muy jàmbaar joo xamante ne jàmbaar la ci biir jàmbaar yi fii ci goxu Musna tey ñu fekk fi boo rek ànd ak ñi nga xam ne mooy génération 93 moom itam mu bokk ca tey kon de casquette yi mu ëmb tey dafa bëri président Assane ñu Alioune ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay si Daouda di nuyu ñëpp di nuyu waa Salam TV ak waa Fenefene TV di leen gërëm bu baax ci pas-pas bi ak ité bi ak taxawaay bi ngeen am si bés bi waaye di gërëm sama nawle yi ma toogal muy waa génération 93 nga xam ne Assane si la bokk comme ni nga ko waxee. tey sa doomu ndey mooy ceetal dëgg la. tey nga ñëw fi kese yu bëri tey loo ñu mën a wax. dina xaw a yéeme parce que bu dee génération bi am na ñu gën a autorisé pour ñu wax ci parce que ñoom ñoo ñu jiite ñoom Ousmane ak ñoom Daouda ak ñoom Pape Tine waaye comme ni nga ko waxee xëy na cër la beneen bi aussi côté ci la bokk bi comme ni nga ko waxee ci wàllu politique bi xëy na mun naa ci wax mais di jiitu d'abord ci génération bi comme yéene la di wax ne Assane moom dafa bokk ci ñun waaye surtout bokkewul ci ñun dugal loxo bàyyi tànk wala leneen def ci sóobu defe naa ne lépp luy defar ci lay taxaw sonn ci lool nag bokk na ci ñi ko ŋànk sax nag ci fi mu féete kon kooku su xewlee defe naa ne ñëppay ñëw moo tax gis nga ko macha allah bés bi bokk na ci bés yi mu gën a kontaan ginnaaw bés bi weesu nga xam ne ñoom tamit mobilisé na ñu ñëw kon niñ ko defee nii tey defe naa ne loolu rafet na te loolu moo war di continuer en tout cas Assane moo leen ko ji ñu fay ko du sax fayantoo parce que li war la kenn koo jël si ñun rek am na lu mu bokk ak moom li tax war a teew fii tey waaye niñ ko doxalee nii dafa gën a jëmmal génération bi kon di ñaan yàlla suñu borom kan leen tënk boole leen te lépp lu ñu sumb yàlla may leen ci ndam en tout cas Assane moo ko mérite ci beneen casquette yi également xam ngeen ne fii ñu ne ci commune bi ñu naan Musna Ngor la ci commune bi ñu naan Notto fa la nekk ñun ñu nekk Tassette mais gis nga ci li ñuy dox moom def ci sonn mu yëg ni ñoom ñëpp ñu ngi si ginnaawam lépp loo xamante ne également ñu ngi koy ñaanal nit ci bésam bu rafet ñu ngi ko koy ñaanal yàlla boole ko soxna yi ak njaboot bi bàyyi leen fi da ci kanam ka kontaan nañ lu war la suñu teewaay fii muy ci wàllu génération bi muy ci wàllu mbokk nga xam nga ni ñu bokkee ñoom ak suñu kër ñuy yëngu loolu moom defe naa du ma si ñëwaat beneen bi également mooy ci lii ñuy dox def ci bokk ak ñun ci guddi ak bëccëg bokk si ñoo xamante ni sax ñooy kuréel bu gën a ndaw ci wàllu waxtaan ak yooyu kon loolu moom defe naa ni lu jaatu la waaye su ma sañee toog fii di wax tamit c'est parce que am na ñi ñuy dajale te ñu def ñu benn muy génération bi te ñooñu defe naa ni yéen nañ également ma sant leen ci côté boobu ndax loolu mooy àdduna suñu àndul nekk ñu benn dafa mel ne ku nekk rek da ngay jéemal sa bopp di dox di dem te loolu du luy defar du luy xamante ne également day tax nit ñi bu ñu gisee respecté ñu wala jox ñu ci côté boobu. on a dégg naa ci politique bi mais dañuy faral di dégg ñaan ñu ne ki nga xam ne moo di Aliou mooy politicien bi gën a jege ay bokkam ak xaritam bés bi wane na ko tey. waaw parce que ñaar la man dinaa xajatle tuuti politique ak mbokk suñu ko mënee te tal ko képp ku xew la muy fii ak feneen muy Ngoundiane ak fu mu ci mën a doon yàlla boole ñu ci wàllu mbokk wala ci wàllu àdduna daf naan li war mooy teew fa xanaa ñàkk koo mën parce que nit aussi dara dina xew nga bëgg a jóg doo mën jiit jóg yàlla rek ak a mën wala boog yàlla mayu ko kenn kon loolu également def di lu jaadu parce que avant ñuy doon politique fii la ñu bokk fii la ñu sosoo ak fu mu ci mën a doon képp ku ci xewle ñu mën ko yàlla xam na ne suñ ko yëgoon sax ci keneen waxuñu ko buñ ko yëgee dañ ci war a teew te buñ ko mënee dañ ciy teew loolu la yàlla dogal te loolu mooy li war a am
leneen lu ñu def rek lu dul loolu du loolu loo xamante ni moo loolu moo yàlla gis ne dañ la koy sotti nga xam ne moo di yàlla am na lu si bëri mën nañu xaar waaw xëy na ñeneen ñi ngay laajte ne yow xam nga nit su fekkee defar moo tax nga jóg la ngay defar tant que sottiwul mënoo dellu ginnaaw ak lu mu doon ci jàpp li ñu tax a jóg xam ngeen ni courant bi si la ko yàlla alhamdulilah yoon yi si la ndox mi si la santé bi si la leneen ak leneen jigéen ñi toog fi sax am ci li ñu jàpp si la bokk donc tant que loolu résoudre bi ko tant que ñoo ngi mën di wax nit ñi di déglu tant que ñoo ngi am tànk yi dem di doxi tant que ñoo ngi am yitte wala pas-pasu daje ak nit ñi waxtaan ci ak ñoom jëmal leen solution ci côté boobu dañuy continuer di ko def mu doon ay candidat la ñuy doon wala leneen lay doon xëy na bu ñu àggee dinañ ci àddu mais ambition ya ñu amoon 2014 ba ñuy jóg moom moo fi nekk ba léegi doxalin bi ak yooyu yëpp mun naa wàññeeku wala mun na changer mais ambition yooyu noonu moo fi nekk ba léegi nii yàlla nag mooy maye waaye la ma doon wax rek ñett la si politique te loolu laa gëm suba loolu laay gëm tey ba suba benn bi mooy da ngay dem uti jàpp ñaar wala ñett benn bi mooy da ngay dem pour nekk maire du lenn lu dul koo xamante ni am na budget bu néew nu mu mën di toll ka ci war a jot ci muy paamee nag muy geloor ak muy mbus naak fu mu ci mën a doon waaye maire bi ngay doon également daf lay may buntu boo fëgg nit yi jël la relation boo mën di nuyee ñu la donc daf lay may dara jaay wax ak ñeneen ci loolu ngay doxi nag doxal askan wi rek mooy tax kon loolu nekk maire nag yàlla lay neex mu am ak kañ lay am beneen bi noonu boo ko nekkul sax yàlla dina la may tey nga am tolluwaay influence boo xamante ni tey ak lañu mën a saafara ñu saafara ko moo xam état bi la moo xam mairie bi la beneen bi également dafay tax sa dëkk lu mu sori boo amee yenn influence yi yenn taxawaay lépp lu mairie yëkkati bu dee ñaar dërëm sa dërëm bi dina ñëw sa wax te defe naa ni muy nootoo muy fii suñu influence tax na ni ñu sante ko suñu borom ba lépp lu ñuy séddale wala lu ñuy joxe daanaka am na fi gis ngeen bañ ci duggee yàggul waaye li fi barke dem maa ngi jot ci suñu benn grand benn audio jooy rek laa dese woon te defe naa nam ko waxee ñeneen ñu ngi koy waxee noonu en tout cas gis nañ ci njëriñ lay falu nag yàllaa ko yor. ba léegi ñu ngi fi nga xam ne itam fii mooy ci xewu Assane bi ci gis naa ñu dakkalu ki nga xam ne moo di doomu ndeyam Mbaye Babacar ñu bàyyi la nga présenté. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waaw man la Mbaye copain Assane ñi ngi quoi waaw moo indi sa xew quoi Assane nag sama waay la moo ma présenté Assane borom xew yi quoi ak du ma boo xam ne ba léegi moom ci jàmm ak salaam laa ko xam ak tey ak dal quoi waaye rek moo tax ma kontaan ci trop bi ma Assane waxee bés bi ma ne xam def sama kéem laayu kattan jóge Dakar def tout droit fii ñëw ci bés bi di ñaan yàlla nag sëy bi daal na doon sëy bu gën a barkeel ñaan ci njabootu lislaam moo xam daal lim ci bëgg yàlla na ko yàlla defal Assane moom wax dëgg mention spéciale nit ku dal la nit ku teey la te bëggu àdduna daal royukaay la daal man daal kontaan naa ci moom bu baax a baax a baax a baax waaw kontaan naa ci moom xëy moom wax dëgg neex na moom ala dawi na moom wax dëgg lépp mat na waaw lekk nañ ba suur naan nañ ba màndi wasalaam. non nekkin bu neex lañ fa nekk parce que fi ma nekk nii Dakar rue 37 angle 22 mooy suñu garage taxi quoi mais Assane mi nga xam ne moom moo tamaam Assane bi ñu ko expliqué ñun dañ fa am garage dafa am li ñu fay def dafa ne boole ma ci biir sans débat moo tax waa garage boobu man maa leen ñëwal tey man maa leen ñëwal tey muy rue 22 angle 37 angle 22 quoi waaw Assane ci la bokk quoi mais non ñu Assane moom mention spéciale bu ñëwee fi muy toog lay toog lu ngeen wax mu ànd ceeg yéen sans débat waaw franchement non kontaan bu baax kontaan xew moom boo gëstoo gis ñi nga nekkal fi ngay liggéey ñu bàyyi seen lépp ñëw ngay kontaan en même temps bon jàmm ji moom mooy lépp ndax moom àdduna loo am amoo jàmm amoo dara te Assane am na jàmm am na sutura yàlla booy ak doomu aadama yi waaw loolu moom dama ciy kontaan bu baax ci côté boobu daal non mu gën a góorgóorlu rek dolli si am góorgóorlu woon waaw loolu laay wax moom waaw ok merci. Assane mën nañoo wax ni nit bu am fula la
nit koo xam ne spécial la te en plus nit ko humble la daal parce que dañoo boole ci boppam bu ko neexoon mu ne ñun liggéey bi rek moo ñu boole mais deful lool noonu daf ñoo boole ci vie moo tax ba mu amee xew bokk na si ñun ñi ko njëkk a yëg waaw. tey jii ngeen jóge Dakar ñëw fii ban yëg-yëg ngeen ci xanaa contentement daal parce que bu ko neexoon duñu boole ci boppam franchement bu ko neexoon mu ni salaire rek laa sekk ak ñoom bu ñu liggéeyee ma fay leen après ñu dem ma dem te deful loolu noonu. ok tey jii say kaddu yi mooy xam naa ne peut-être que yëf yi tàng na métti na mais teewul gérer ngeen ko jóge fi nga xam ne moo di Dakar ñëw fii tey jii boo amoon kaddu yoo ñaaxaat yoo xamante ne war nga kaa dénk asar suuf seen wàllu liggéey bi doxalin bi peut-être que ñëkkul ay frustration yooyu saa mu am compréhension bi boo amoon kaddu yi nga koy dénk lan lay doon. waaw di ko wax ne fi mu teg tànkam noonu la rek parce que nit ku engagé la daal nit ku xam lu mu bëgg la xanaa mu gën a góorgóorlu rek loolu rek laa am lu mu koy wax. ñi nga àndal parce que ñoom itam xam naa ne yéen a bokkandoo coono bi lan nga leen di wax parce que peut-être ñoo bàyyi nañu itam ñoo fii waaye nag ndax Assane. waaw parce que moo ko jar rek lu mu la wax sànq rek moo ñu ko ji ñun en retour yi rek lañ ko mënal parce que nit moom sa morom nit rek nga mën a am buñ naan bu nit ñi noonu laa ko mën a waxee sax bu nit ñi di ëpp xaalis yow il faut nga nit ñi waaw parce que bés bu mel nii rek moo tax. merci fàttaliwaat na si ko. ñu lay faatulaat ñu ngi lay gërëm di sant. waaw di ñaanal gan gi tamit yàlla saxal ko fi sëy bi mu commencé ko si bismillahi rahmaani rahim dem ba am si ay njawet yu barke. ok. waaw soxna si di ko wax dalal jàmm rek te gën a góorgóorlu rek. waaw. rafet na. maanaam chauffeur tata am na ci bari ñoo xam ne jaar nañ ci li ñu ne surtout man fu ne patron bu ne am naa ko ci tata yi mais li Assane def nii c'est la première fois mos ko gis maanaam am saw xew wax ko say employé ni pour ñu ñëw ci c'est la première fois gis te tata bu ne dawal transporteur bu ne dawalal naa kon su ma déggee tey da ngeen a gaare seen oto yi pour programme pour xewu Assane. waaw dëgg yàlla ñoo gaar oto yëpp ñu ñëw ngir xewal dama tax dëgg yàlla moom ko woon tax ndaxte comme ni ma la ko waxee patron bu ci nekk dawal ngaa moom ku ci nekk ak fa nga tolloo moom am na ci ñoo xamante ni moom si salaire rek ngeen seet bu weer dee ñu fële sa repéré nañ moom nag am na yëg-yëg boo xamante ni am na xew wax ñu ko ñu gaar leen oto yi ngeen ñëw ci kon wax dëgg yàlla lool acte bu rafet la bu ñuy rafet te man li ma gën a neex Assane mooy maanaam fulla ak fay parce que doomu aadama bu ci nekk loolu mooy sa avenir quoi fulla ak fay ndax lu mu mën di doon bu ci amul daanaka sa alal ci sara lay mujj kon wax dëgg yàlla man loolu moom gën a neex ndaxte maanaam employé bu mu woon da lay xaaral carrément da lay woon fulla ak fayda joo xamante ni di nga xam ni kii li mu yor da ko bëgg nit nag bu bëggee lam yor da ko koy bëgg loolu moom gën a neex maa ngi sant xam naa dinaa ci bëri xel tuuti rek gars yi bi ñu ma ko mayee parce que gis ngeen ne tali bi sa yéen chauffeur yi comportement bi ñuy am ak gis ngeen rek daanaka barki dem mooy yaay gis ngeen ne ñaari camion yooyu daxante bi doon daxante si kaw tali bi en tant que yéen chauffeur lan ngeen di wax seen moroom chauffeur maanaam loolu moom daa lekk loo xam ne léeg-léeg don lay doon ci chauffeur don lay doon ci chauffeur li wax ko dindi chauffeur maanaam nag gën a góorgóorlu maanaam gën a vigilant itam da ciy baax mais dafa am loo xam ne don lay doon ci chauffeur surtout say jot ci chauffeur day def ba pare rëccu rek waaye moom day kii rek ndax dafa doon don boo xam ne ci chauffeur la nekk man nag sans morom la ci am parce que loolee dal kookee maanaam xëy na ndawal la jublu ko ci woon itam mais dafa am loo xam ne su xisee jot ci chauffeur moom day def ba pare rëcc ko mais foog mu def loolee maanaam kon ñu ñaan yàlla rek ñu dimbali ñu ba bu loolu heure bu jógee rek mu bañ a laxasu saytaane yàlla dimbali ci ba loolu duñ ci fekk loolu daal lay ñaan man ngu doon bëj waaw man nag moom daanaka secteur bi laa dëkk ndax sëriñ moom maa ngi dëkk fii Mbodiène gi waaw foofu rek laa dëkk sëriñ bi mais wax dëgg yàlla moom nii moom c'est la première fois ma gis ko quoi wax dëgg yàlla kontaan nañ ci bu baax. jërëjëf.